bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi jaare mbokk jullit yëpp di leen màggal ci bis bu tedd bi jëm ci benn juge bi ñuy wax diggante ki ñu yaakaar ak ki yaakaare nu gën koo xam ci diggante sëriñ ak taalibe muy lu na xam ci réew mi lu yaatu ci réew mi te ma gis ci taxawaay boo xam ne wala doxalin woo xam ne lu mat a jàngat la. ndax boo xoolee jamono ji nga xam ne ni ci lañu nekk li ëpp ci ñiy toppee wala ñi gën a siiw ci ñiy toppee wala ñi gën a war a mën a jubbante ci ñiy toppee ay ndaw lañ te gis naa ne ñi ñu topp ñu ci bari la leen war seen diggante ak ñoom def na ko. loola moo di nit bu la yaakaaree ne ci loo xam ne wala war a ne ci loo xam ne nekku ca dafay baax saa su nekk wala jamono yu gën a jegeante nga taxaw di leen gaaral yoon nañu war a jaar. kilifa yu bari nag ña nga ca lañ war a nekk waaye ñoom ñoo jàng nañu ne nit bu la yaakaaree topp la wala nga amul njaboot jaamu yàlla gi doo ko yemale ci sa bopp rek qu anfusakum wa ahlikum lañ wax. ahlikum nag maanaam dafa yaatu, doom a ngi ci, soxnaa ngi ci, mbokk a ngi ci, xarita ngi ci, ab taalibe ngi ci, yaatu na. kon dafay baax jamono ju nekk saa su nekk ñu gën di daggat taalibe yi di leen waxtaan ak ñoom di leen jubbanti di leen nemmeeku ci fànn yu bari. waaye boo xoolee jamono ji loolu dafa xaw a manqué donte nag ñi ngi ci def seen kem kàttan. taalibe yu bari maanaam wàcc nañu yoon wi dugg ci mbooy gi, munuñoo dëppaat, munuñoo, am na ñoo xam ne bëgguñoo continuer ci mbooy gi te munuñoo wëlbatikuwaat. kon dafay baax ñi nga xamante ni yàlla suturaat na leen nekkuñu ci mbooy gi ni ñu koy waxee, ñooñu ñu jëli leen mbaa ñu wax leen ne leen fii ngeen war a jaar. benn bi ma ci misaal rek te mu manqué ci jamono ji mooy kilifa yuy defare dafa nekk loo xam ne waxuma la aada ji waxuma la lislaam ji waaye li ci nekk kenn mënu ko wax te dafa manqué léegi. li ci gën a tuuti rek da ngay gis ñaari gone yoo xam ne dañuy ànd di sëy, boo leen boolee seeni at ñoom ñaar matul 40 ans mook soxnaam ak boroom këram ñu am benn jafe-jafe bu ndaw ci seen wàllu sëy ba tàqale ko am ci. waaye néew na ci réew mi wala ci dëkk bi nga gis kilifa goo xam ne jóg na ngir fexe ba sëy boobu àndaat. loolu dafa manqué léegi te loolu bokk na ci ponk yi nga xam te ni yu mat a waxtaane la, ndax sëy kenn ku nekk xam na ne dafa yaatu, kenn ku nekk xam na ne lu nekk mën na ci juddu ëllëg. kon nag ci ñi ma ko sañ a wax nanu gën a gëstuwaat taalibe yi, nanu leen gën a jege, bañ a xool ñii am nañu alal wala ñii amuñu alal. ndax wax dëgg yàlla nit ki lim la jox muy boppam moo ëpp alal. kon nag nanu xoolaat taxawaay bi bu baax a baax. taalibe yi ñu bari ñi ngi dem, ñu bari ñi ngi nekk ci lu ñu war a nekk, ñu bari ñi ngi ci jafe-jafe yoo xam ne ñàkk ku leen jege, ñàkk ku leen waxtaan ak ñoom, ñàkk ku leen taxawu moo leen ko yóbbee. rawatina ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe àdduna. ndax dañ fay gis kilifa yi ñi ngi def lu baax waaye dañuy gis ne ci borom alal yi la ëppee. da nga gis borom alal bu nekk ci kaso ci misaal, dañuy jóg seeti ko, lu baax la. waaye nag am nañ koo xam ne amul alal te mi ngi ci kaso bi te leer na man lanu ko jàppee du dara. kon kooku tamit boo munta jóg war ngaa mën a def ay jéego ngir ñu woyofal ko, def ay jéego ngir taxawu ko ak yeneen yoo xam ne mënee su koo wax ci benn waxtaan. waaye daal maa ngi tuub tey ñaan sama kilifa yi nga xamante ni yàlla dogal na ci seen ginnaaw lañu nekk, seen kàddu joti na fu nekk, yàlla dimbale na leen mën nañ ci lu bari ci wàllu àdduna. nanu dimbale taalibe yi, nanu dimbale dongo yi, sonn nañ. kaso yi fees na, hôpital yi fees na, mbedd yi fees na, te loolu lépp ay jafe-jafe la. te ñoom yàlla may na leen bu ñu jógee waxuma la sax saahir waaye baatin rek yàlla dana leen ci rus. kon nag nan nu gën a dimbale. kaso yi moom taalibe yi fa nekk te defuñu dara du fa jeex, te saa su nekk ñu dégg ñu ne jàpp nañu diw, sëñ diw ko génne, wala diw am na jafe-jafe sëñ diw ko génne, wala diw ak diw xuloo nañ sëñ diw leen jubboole. lu baax la waaye nañ ci boole néew ji doole ji. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.